góor gi Alxaaji Pédar Jóob yal na yàlla yokk leeram dafa wax Cheikh Alxaaji Malik ni ko waaw ñi d'accordul ci tariqa te di wax a wax a wax ba di ko diri ci sa kaw tee nga joxe ndigal nu lapp leen ba taddwat leen mu ni ko ëpp naa def mu ni ko fu ngeen déggee baat bu ñaaw bu jëm ci man jàngal leen ma Fatiha ndax kat fa mag ñi àgg laa bëgg a àgg te jot ga ñu amoon ci jaamu yàlla aw ma ko ba tax na lii mën a tax ma gaaw a àgg mooy fekk fukki jullit yoo xam ne defuma leen dara ñuy dal ci sama kaw lu ñu jaamu ci bëccëg ba rek yàlla xaaj ko jox ma genn wàll ga mu ne ko moo may tax a gaaw a àgg ba tax na kon nag ñoom am na lu leen dul wàññi dara am na lu leen dul wàññi dara dara la leen dul wàññi boo nee daa taxaw ci mbedd xulool leen ko yaa tooñ sa bopp ñoom santuñu ko ket ja'altu lahu shukri makaana shikayati ja'altu lahu shukri makaana shikayati